La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. maa ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk di weeru alquran ak bis bu màgg bi ñu nekk di bisu ajjuma ak waxtu màgg wi nga xam ne ñu nekk te mu bokk ci waxtu yi nga xam ne waxtu yi nangu ñaan la di ñaan képp koo xam ne yaa ngi déglu wax ji walla nga di ko seetaan ci barke bu weeru koor yàlla defal la ngërëmul yàlla defal la koor gu ñu nangu def jàmm ci réew mi def jàmm ci adduna bi ci barke bu weeru koor bi Serigne Longhor Mbaye mooy bëgg a waxtaan ak yéen. di waxee ci ban cadre ci ban casquette. cadre bi may bëgg a waxee damay wax lu jëm ci Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne xam ngeen ko moom la yàlla dogal mu nekk tête de liste fii ci Touba wala département bi damay leeral nag ne li may wax Touba la gën a engagé ndax Cheikh Abdou xañ na buñ ko jëlee Touba moo tax xañ na département bi am na ci solo waaye li tax ñu jël ko Touba la waaw loolu mooy li nga xam ne ci lay bëgg a wax jàmm ni nga xam ne noonu la bëgg a doxale ak di yëgalaale it ñi koy déggandeem ne lu am la lan a ko waral ak nan la ko bëgg a doxale ak fan la jëm loolu laay waxtaane waaw waaw ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy waxtaane dafay nuru loo xam ne day nuru politique waaye weer wi ñu koy waxtaane ak bis bi ñu koy waxtaane daf ko yóbbu faneen fi mu ko yóbbu mooy lu yàlla nangu la li yàlla nangu mooy ay bokk yu daje di waxtaan ngir luy suqali seenum réew ndax damay fàttali ne li ñuy wax politique dañ koo yàq ci Sénégal waaye jàpp naa ne lu sunu diine nangu la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci année yu njëkk ya 622 ca Médina jàpp nañ ne gouvernement bi nga xam ne mooy gouvernement bi gën a respecté lépp luy droit ci adduna bi booba la taxawoon ca Médina lépp lu waay di def loo xam ne dafa jublu ci luy defar ab société moom ngay roy te mooy royukaay bi ndax mooy ki gën ci ñi yàlla bind loola la ko waraloon mooy message bi mu yoroon da doon message divin mbir la moo xam ne ci sunu borom la jóge te moom mooy ki xam comme nag bu ñëwee teg aw yoon woo xam ne manees na caa roy ba agsi fii nu nekk muy wëgg a mat 14 siècle te lam fi andi woon di yokku waxtu wu ne muy gën a yéem nit ñi kon dañuy jàpp ne loolu lu waay di def rek da nga cay ñaan barke loola barke am na ca ci kaw loolu moo tax lii nuy bëgg a wax nu njëkkee loolu ndax njëkk lii nga xam ne nii kii ci dugg da cee dugg te daaw ji nekk ñu ñaan barke bi wàlloon première année de Médine ci politique wàll ko ci premier engagement bii mu def ci Touba loolu tax ma tudd loolu ku xam fi mu jaar fi diina jaar ba agsi fii xam ne bari na ay catastrophe bari na lu fi xew waaye teewut mi ngi dox mi ngi yokk loolu itam la ñuy ñaan ci li ñuy bëgg a def muy dox ak a yokk te di ànd ak jàmm Cheikh Abdou li nga xam ne moom laa njëkk a leeral lu tax may wax parce que dana bari ñoo xam ne buñ ma gisee may wax danañ laaj danaa wax li tax may wax ci moom ak ma jàppale ko fekk ko ci li mu nekk juróom-ñaari yëf la yoo xam ne moo tax ma def ko danaa ko lim ba ca njëkk mooy sama xarita sama mbokk la sama sëriñ la ab kaadar la am na compétence te it bëgg ko dañ ko cee dugal te it jël na responsabilité engagé as gor nag bu engagé ba engagé
la muy def mooy ca kanam rek lay mën a jëm mais dootu mën a dellu gannaaw loolu mooy position bi nga xam ne moo tax ma ñëw jàppale Cheikh Abdou ndax juróom-ñaar yi daje na ci yooyu ma wax ni mu ko bëgg a defee itam da cee bëgg ak soppat ndax kenn ku ne xam na ne fi adduna bi toll ci politique ñaaw na waaye moom da koo bëgg a rafetal ni mu koy rafetale it mooy fexe ba roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay maamam collaboration yi ñu doon def ba léegi benn mësu cee ñaaw noonu dong la ko bëgg a defee du ci saaga du ci xuloo du ci taggaate du ci tontu loolu moom bay boo ngeen xam du saaga du xuloo du taggaate du xaste benn objectif daal la am mooy maamam ji nga xam ne moo sañ ci dëkk bi te am lu mu waxoon ci ay sëtam ñaanoon ko ci muy durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi yil Mustafa taj sahidu ñaari baata ci nekk yoo xam ne moo ko intéressé muy tujaddidu ak al ijtihad mooy li nga xam ne da nga koo fekk say maam bàyyi ko fi nga defar ko ba pare yokku ca maanaam aar ko ba pare yokku ca yokk moo xam ne day ànd ak adduna wala mu ànd ak xel wala mu ànd ak science loolu noonu laa déggee al ijtihad te kenn ku ne xam ne fii nu nekk ci jamono ji ñu toll adduna bi li ñuy wax politique am na fu mu jëm foo xam ne ku mel ni moom am maam ñi mu maamoo dafa war a kar da ko war a kar ni mu ko war a kare mooy lan kenn ku ne xam ne ne adduna bi fii mu toll boo gisee la xew fu mel ni Amérique wala France ci politique te dans 30 ans wala 20 ans sax boo dana xew Sénégal nit ñi dañ dem ba danañ jaaxle ci wàllu way politique ñi ndaxte ñi ngi leen tàmbulee weddi maanaam am na nuñ leen di gisee léegi nag koo xam ne yàlla dala boole ci ñi nga xam ne dañoo présenté yonent bi ci kaw suuf présenté yàlla ci kaw suuf ndax yàlla moo wax de doomu aadama mooy sama xalifa ci kaw suuf benn jëwriñ nit la am mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa ak ñi mel ni ñoom ñëpp benn jëwriñ lañ am mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku askanoo fi Cheikh Abdou askanoo nag boo gisee loo xam ne ma ngay raam te xamoo fu mu jëm balaa àgg si ñag ba da nga ko kar gi mooy assainir et moraliser la vie politique au Sénégal ba mu lawit tel que niñ jéem a universaliser l'idée de Cheikh Amadou Bamba ñu def ko politique bi ba Touba ak Sénégal doon foo xam ne dañ fiy jàng si politique bu sell loolu nag ab tàmbali la dana jafe nag boo ko wax ni dañuy jàpp ne da ngay rêver mais mën naa nekk parce que nit bu fekkee ak gor la am na lum gëm te itam xiifut war naa man lu ne te yooyu daje na ci moom kon damay jàpp ne li ko ci dugal ak ni mu ko bëgg a doxale weesuwut yaar yi warteef la boo xam ne yàlla mi ko bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i maamam ñëpp ci loolu lañ nekkoon ñuy dem ci jamono nag bañ yàq tur yi ba surtout ci suñu Sénégal gi loolu it la ñuy jublu mooy génn ci way daara ñi looloo taxoon depuis l'indépendance avant même 51 am na ay tay naa cee ñëw 58 62 loo xam ne toujours chef religieux doon nañ am ay tentatives yu ñu doon def mais yooyu yëpp dafa échoué lan moo taxoon mu échoué parce que période boobu parti unique moo amoon ak ñàkk communication yaar nag dafa daje ci adduna bi la yoo xam ne maanaam lu tëb la loolu des koo war a kenn ku ne danga koo war a forcer na nga koy jariñoo muy démocratie ak ce qu'on appelle les TIC information lu mel ni li ñuy waxee kenn ku ne yaa war a seet yaa koy jël yow xool la nga ca soxla nga utiliser ko léegi nag fii nga xam ne fi leen toll ci Sénégal sëriñ si kon ñi mel ni Cheikh Abdou ak fu ñu fi war a nekke war nañoo mën a utiliser ñaar yooyu démocratie ak technologie bi pour jéem a def tujaddidu maanaam beesal li nga xam ne mooy politique bi ci Sénégal loolu nag pour ñu def ko ñaari yaan rek moo fi am yoon yenn yi mooy nekk ci biir état bi mbaa nga nekk ci biir état bi mais l'expérience bi nga xam ne jàng nañ ko depuis l'indépendance seetlu nañ ne expérience biti juróogu fi dara juróogut lu bari léegi mieux vaut borom sëriñ daara yi te lenn lu ne nekk ci léegi sëriñ daara yi
ay cadre lañ léegi dañoo war a jéem a infiltrer le système pour soppi système bi parce que système bi dafa xóot mënee su koo soppi te duggoo ci biir loolu bokk na ci objectif yi nga xam ne bokk na Cheikh Abdou engagé parce que boo nekkee ci biti xaj na doo am la nga bëgg waaye bu fekkee da ngaa dem fa ñuy mooñe cere ja nga toog fa bu ñuy mooñ cere ji da nga mën a xam cere ji xajam na wala xajamul loolu mooy li nga xam ne bokk na ci li tax mu jóg loolu nag kon devoir rek moo fi nekk ci biir mbaa ci biti expérience montre na ne opposant ci ab kilifa diine joxeegul réussite pour le moment tey dana amagut léegi kon mieux vaut dugg ci système bi imposer sa bopp imposer li nga gëm. ndax kon yéen da ngeen di ñaax yeneen kilifa diine yi ñu def ni Cheikh Abdou dugg ci biir instance de décision yi. waaw ñaax gi nag duñ ci àgg mais c'est une question de décision personnelle ak gis-gisu maanaam gis-gis la gis-gisu nit ak pas-pas kenn ku ne fa sa pas-pas toll ak fa sa gis-gis toll fa ngay néewoo parce que am na ñoo xam ne moom gis nañ ne kilifa ba léegi wërta dugg ci loolu waaye loolu li ko waral mooy salti gi ñu ko salti waaye loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom ci boppam ndax politique mooy l'art de gérer la cité maanaam fexe ba nit ñi faju di wér wér di naan di yaru di am jikko yu rafet surtout éducation loolu mooy politique de manière globale léegi nag loolu ku ci bëgg a génne sa bopp kon génn nga sa bopp ci àdduna daanaka doo sa rek bàyyi ma yi léegi nag ndax da nga koy bàyyeeg ay nit ñoo xam ne xañ na bokku leen lu ngeen gëm wala bu ngeen bokkee lu ngeen gëm it bokku leen pas-pas ñu yor ko di ko doxal lu leen neex ngay seetaan loolu sëriñ si ñëpp laa ci yemale war nañoo seetaat seen bopp du nag loo xam ne da nga naan war nañ koo def waaye war nañ cee xool ba xam maanaam réflexion la boo xam ne dañ ko war a ubbi te tàmbali na boo seetoo lu toll ci fukki at nii am na ay benn yu ko doon tenté waaye amaguñ ci ndam lañ ko lay tax mu am ndam nag mooy ñëpp dugadoo ci maanaam nit ñëpp ñi nga xam ne ay sëñ daara lañ dugg ci li nga xam ne moom la ci bëggit mooy lépp luy revendication sëñ daara moom looloo ko yóbbu assemblée nationale maanaam lenn yóbbuwu ko fa lu dul revendication yi nga xam ne mooy la majorité des sénégalais mooy li ëpp ci réew mi les 95% des sénégalais li ñu gëm nañuy def ba moo xam ca àll ba la moo xam ca pêche ba la moo xam ca commerce ba la moo xam ca industrie la moo xam ca immigré ya nan la ñuy def ba seeni gëm-gëm ànd ak doxinu réew mi loolu kenn ku ne xam na ne amul nun liñ gëm réew mi doxu ci léegi nag il faut ñu imposer suñu bopp ci biir dugg ci biir fexe ba liñ gëm nun ñu koy doxal loolu mooy objectif Cheikh Abdou te it loolu moom ci lay dox te it li ci des ci kanam la jëm daañ ci xam dara daañ xam loolu. am na ñuy dëkk fii ci Touba nekk ay kilifa diine di wax ne mënul bu buggee nekk député àndul ak mu yor communication màggal gi gis nañ ko ci presse bi ñu siiwal ko tey loolu lan nga leen di wax yéen lan nga leen di ñooñu duma leen tontu moom maanaam wax moom bu jógee fa mu war a jógee daa jar tontu waaye bu jógee foo xam ne du fenn jëru tontu. maanaam loolu laa doon junj ci juróom-ñaar yi ma wax ci Cheikh Abdou damaa wax ne Cheikh Abdou sama mbokk sama xarita sama sëriña bu doon ab xare yi daa cay dem bu jógoon ci xare daay ànd ak moom xare yi te kenn ku ne xam ne référendum bi woo nañ ma fu ne waaye mënu ma woon a dem loolu waaye moom moo ma ci dugal ñaareel ba itam loolu noonu dañ cee am yaakaar parce que loolu ñu doon def dañ noo dégg nañu ndax nun suñu xeex tax na lañu ca gënoon a intéressé mooy verrouiller la laïcité ñu dindi ko ndax suñu xeex mbaa boog ca la bokk ñaareel ba itam danañ tenir compte ci loolu am naa ci ay information xam ne du ma ko joxe fii am na ñu ko war a joxe waaye waa nguur gi ci boppam jël nañ ay matuwaay ci ne lépp loo xam ne doon nañ bind nañu lettre jot nañ ci lañ doon revendiquer lépp jot nañ ci nee nañ danañ ko tenir en compte surtout nun dañuy jàpp ne kon Cheikh Abdou mii nan daanaka su ndaw lay doon dañuy jàpp ne su ndaw la fay doon ci ñëpp ndax noo bokk nun gëm noo bokk daara ji ba pare su ko yàlla yóbbee fa mu jëm loolu ñun dañu jàpp ne nun la fa nekkal
man bokk man loolu laa jàpp looloo tax ma di ko jàppale la ma doon xeex damaa jàpp ne kat moom bu duggee foofa dana ko mën a def ci loi ndax taxaw ca mbedd ma di waxit nag bokkut nga dem toog fa ñuy mooñe cere ji ngay xool ndax cere ji am na doom bi baax na wala baaxul wala xajam na wala xajamul. léegi li ci des mooy man maay wax ban comportement nag la Touba war a jël wala murid yi ci engagement bu ku mel nii jël man li ma jàpp mooy jàppale ko à 99%. man loolu laa jàpp ndaxte suñ collaboration ak gouvernement mën naa jàpp ne kenn ku ne xam na doxin wi waaye doxinu maanaa li ñuy wax keruk sendal la sendal boo nekkee ci sendal nekkoo ci naaj nekkoo ci ker dafa war a leer pour mu leer nag il faut ñu am mustawa bu toll ni bi Cheikh Abdou am ak ñeneen ba pare dugg ca biir fekke yëf yi mais nag loolu ñun ñoo leen mën a jàppale ni ñu leen di jàppale mooy fexe ba lii am d'abord mu dem fa loolu appel la boo xam ne man personnellement ci lay dox képp kuy sama mbokkit wala ngay sama xarit coo ci lay fas yéene andi dox yow lu ba waay masa séen it nag bëgg réew mi dong la woon waaye politique mësuma cee jariñ référendum bi itam defuma ko woon pour contre nit maanaam référendum du woon une affaire personnelle ab loi la woon boo xam ne réew mi lañ ñu bëggoon a teg ci ay loi loola nag jàll na mënuñ ci dara nun def nañ ci lan war def waaye nag mënees naa dugg ci biir fexe ba ñu amandé ko wala tey bu ñu amoon majorité boo xam ne tey ni ñu ko bëggee nun ci ay sëñ daara ci assemblée mën nañoo def ay propositions yoo xam ne li ñu doon xeex lépp daañu ci dellu si kon xeex boobu bàyyiwuñu ko waaye dañoo changé système bi nekk gi ci bitee baaxul dañoo jàpp ne ci biir moo gën di ko def waaw loolu bu fekkee moo am bu fekkee looloo am ñoom dañoo tële kon léegi buñ tëlee nag ñëw nenu yéen réglé leen ñun suñu échec gàcce lay doon ci noonu maanaam ñoom dañoo tële ñëw réglé leen problème bi maanaam ñoom dañu tële ci suñu biir dëkk d'accord nga ci loolu buñ fekkee dañoo tële ñëw ne réglé leen problème bi pas réglé pour que seen avantage yow sa gis-gis la sama gis-gis la quoi sama gis-gis mooy ñoom bu fekkente ne dañoo dem ba jàpp ne solution bi Touba la war a mën a jógee c'est une bonne affaire kañ koy jàppee nag koñ ko jàppee kooku moom peu importe mais buñ jàppee ne y a un problème boo xam ne pour ñu lijjanti ko te loolu nun noo ko waroon sàkku loolu bu fekkee ñoom xalaat nañ ko loolu vraiment lu baax a baax la